Bonjour chers élèves. Bonjour madame. Da ngeen may ma corriger seen devoir mathématique bi bëgg ma benn bruit nag di ngeen maa ngi corriger nag du yàgg. waaye yow xool nga madame bay ñuul wa madame bi xanaa diwu këriñ lay diwoo. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dia. kii kay dama yaakaar ne fa mu jógee bàyyi fa nit ah xool ko ñuulaayam bii de kii kay waxuma la këriñ wala kii comme taatu cin laa la wax. te man waxuma loolu de xoolal tuñ ji ku bàyyi tuñu gëlëm laa la wax. non yow bul xool loolu xoolal baaraamu tànk yi xool ko rek madame bi comme unku laa la wax comme unku. silence s'il vous plaît bruit bi dafa ma déranger wax la nànk dégg nga li ma leen wax. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine. kan moo osé doxat ci classe bi laa la wax ah madame du man de man doxatuma de man tamit du man de man tamit madame doxatuma. yéen ñun ñett ñoo fi nekk te abi ibi yow nee nga yow doxatoo Zal nee nga yow doxatoo léegi kan moo doxat léegi kon ah madame xaw ma kan moo doxat de waaye man moom wóor na ma ne doxatuma te Zal bi toog tama ko tamit wóor na ma ne ko doxatul. dama ne classe bi yéen ñaar yéen a fi nekk laa la wax te am na ko doxat dama bëgg nga wax ma kan moo doxat wala débat ba dama ko continuer te su ngeen waxul kan moo doxat dina leen dàq génne leen école bi. waaye yow madame doxat yi man ak Zal rek nga koy jiiñ ngeen ñun ñoo nekk ci classe bi yow nag xanaa bokk ci classe bi. waaye Ibi yow la bëgg wax foofu yow man dama nekk sa waram yow ah doxat yu ma dégg doxatu xale la te yéen ñaar ñi am na ko ci doxat. waaw madame te ñoo laaj 16 boobu nga toog peut-être moom dina xam kan moo doxat. madame nag bu ñu waxee dëgg rek te yàlla rek tax doxat yi ngay wax soo ba léegi sa côté boobu la jógee nag. leen naan ñu mënoo sant mu nag.